dal leen ak jàmm seen biir 3STV ñu ñëw ak yéen ci analyse ci série Mbokk épisode 2 gis nañ nga xam ne moom moo nekk Awa Cheikh daal di ñëw ci kër gi nga xam ne moom moo nekk kër yaayu Umu daal di waxtaan ak moom daal di ko rassuré daal di ko xamal ko carrément que ni Umu du ma gën a gore benn yoon dina bootu ci gannaawam dina topp ci gannaawam lépp loo xam ne bëgg na ko suba ba ngoon jot ci lay dox ndax lim def dafa rëy yëgati ngi toll ni jëkkëram daal di ma ko jox sédd ma ko pour mu nekk sama jëkkër waaye rakk ji nag di Oulimata moom nag bi mu ñëwee fekkee waxtaan wi moom ki nga xam ne moom moo nekk Awa Cheikh dalut ci benn yoon ndax Ouli daal dina ko attaqué xamal ko carrément que ni yow mi waroo sëy ak ki nga xam ne moom moo nekk Matar ndax Matar yow boo taxawee tey nga ne Umu Salamata moom mooy sa doomu ndey sa xarit la sa séddoo la ñaar guddeeg bëccëg suba ngoon yéen a ngi ànd tey gii nga bëgg a suufu ki nga xam ne moom moo nekk Umu Salamata bëgg a nangu ki nga xam ne moom moo nekk jëkkëram waroon nga seexlu bokk ak ummi sama mag bi jëkkër ndax yow mi doo rus doo daw kersa amuloo gàcc benn yoon ba tey Matar moom it dem na ci ki nga xam ne moom moo nekk yaayi Awa Cheikh daal di waxtaan ak moom yaayi Awa Cheikh nag ci waxam ci xaar kanamam day feeñ ka carrément que ni moom mii dafa am haine boo xam ne da ko jàppal ki nga xam ne moom moo nekk Ummi Salamata mu mel ni ndogal bi nga xam ne Ummi Salamata jël na ko décision bi nga xam ne jël na ko ànd ci ak ndogalu yàlla nag moom mi mu ngi xamal carrément que ni moom mi daal mbir mi Ummi Salamata du ci dara mu neexoon ko ak mu naqadi ko far force loolu day am kon mu mel ni maire bi fàtt na li nga xam ne moom moo weesoon mooy que ni moom yàgg na taxaw fii di wax di xas doom ji di xas Awa Cheikh di ko attaqué lu ne mu koy wax pour mu Awa Cheikh am jëkkër gannaaw bi nga xam ne Ummi Salamata utal na ki nga xam ne moo nekk Awa Cheikh jëkkër boole ko jëkkëram bi Matar ñëw ci kër gi di waxtaan ak yaayam pour rassurer ko moom it xamal ko carrément que ni du ci am benn mbetteel mais Awa Cheikh nag li nga wax nii rek moom moo ñu mën a rassurer. dinaa sëy normal bi rek jeex na yow bu la dara metti waaye sama xol sedd na nag bu jéeg sama mbokk moo ma gënal fuuf bu jéeg jàmbur ndax xam naa ne yow doo ma def mukk lu ma metti waaye bu la neexoon nag sa xel tey ndax mbokk yàgg naa def mbokkam bu ne weeng waaye xam naa ni doo ma ko def lu leer en tout cas nit moom ci kàddoom lañ koy fonkee ci lañ koy nawee ci lañ koy falee waaye ci kàddoom tamit lañ koy ñàkk respecté ci kàddoom lañ koy follee ci kàddoom lañ koy ñàkk nawloo moom mii di Awa Cheikh nag kàddu yu mu wax nii nag ñu ngi koy xaar ci moom en tout cas diggante bi moom diggante bu war a neex la maanaam diggante Awa Cheikh ak ki nga xam ne moom moo nekk Ummi Salamata gannaaw bi nga xam ne Ummi Salamata pere na pour may ko jëkkër waaye mayit ko kenn ku jëkkëram bii di Matar moom mii di Ummi Salamata nag def na lu nga xam ne moom la jàpp ne moom moo ko war Ummi Salamata nag li tax mu def lii yëpp moom ci intérêt képp ci la nekk loolu moom tey maa leen koy décortiquer ba mu leer seen bopp yi maanaam moom Ummi Salamata li tax mu jël Awa Cheikh pour may ko maxu maanaam moom duhut dafa am yërmande nga xam ne moom moo nekk Awa Cheikh déedéet moom li tax mu jël décision pour may ki nga xam ne moom moo nekk ki nga xam ne moom moo nekk jëkkëram c'est parce que gis na ne moom jëkkëram moom du góoru benn jabar te alors que Matar moom ci boppam mu ngi waxtaan ak doomam ji sax ba koy xamal ko carrément que ni sa yaay moo ma dugal ci lii yëpp waaye man moom fas yéene moon takkaat beneen jabar man moom sa yaay rek laa bëggoon am te moom mi di Matar décision boobu noonu moom loolu lu mu wax noonu du ko gëm parce que moom jàppoon na ni benn jabar rek lay am moom moo nekk Ummi Salamata kon Ummi Salamata lépp loo xam ne daal dal na ko moom na ko assumer ndax li ko mën a dal moom moo koy yóbbee boppam ba tax ne moom li tax mën a la mbir mi intérêt moo ci nekk parce que moom lim gëm ak lim jàpp moom mooy Matar fokk mu takk ñaareel te pour mu takk ñaareel te Ummi Salamata nag moom jàpp na ne keneen ku Matar takk kurut Awa Cheikh moom kook bu ñëwee day jaxase kër gi kook bu ñëwee dina ko yàqal li nga xam ne moom ma nekk ménage am alors que loolu mën na bañ a am alors que moom fi mu jàpp ne foofu moo baax sax foofu amaana foofu la problème bi nekk ba tax na rakam bi di Ouli ñëw na toog daal di waxtaan ak moom Oulimata nag moom ba tey mayit ko jàmm ndax mu ngi koy alerter rek lii nag li ma waxoon rek mooy bu njëkk liñ xamoon moom mooy xale dina yëg ci kaw garab mag nekk ci suufu garab di seen loo xam ne xale bi ci kaw garab gi gisu ko waaye bii nag contraire bala moom mooy xale bi di Ouli moom mu ngi ci suufu garab gi waaye mu ngi seen loo xam ne mag maa ngi ci kaw garab gi te mag mi gisu ko muy magam bi nga xam ne moom moo nekk Ummi Salamata daal en tout cas yaafus na de naagu na de waaw moom daal xam naa ne raar na ci jamono bi jigéen bu dem bay takkal sa
para pour jëkkër nga xam ne moo nekk jabar kan nga koy may sa ki nga xam ne sa xarit la sa doomu ndey la yéenay ànd yéen ñaar guddeeg bëccëg suba ngoon nga taxaw carrément ne ko nga koy may ba tax na moom mi di Ummu Salamata mbokk mi ñi ngi ñëw de kenn ku nekk mu ngi ñëw di waxtaan ak moom na ko décision bi nga jël nii dama bëgg nga dellu ci gannaaw kii nag moom wax nu ko dëgg parce que décision bi mu jël nii moom daf ci war a mën a dellu gannaaw bu baax a baax ndax jëkkër moom moom li ma gëm moom mooy jabar du tànnal jëkkër jabar maanaam sa jëkkër moom bàyyi ko bu gisee ku mu bëgg moom mu takki ko moo gën nga koy takkal koo xam ne yow yaa ko choisir ëllëg ci biir conséquences yu ci am bu ne bu boobaa problème bi yëpp sa kaw lay këpp lii nag dafa nekk loo xam ne bëri na société bi nag waaw bëri na ñoo xam ne dañuy takkal seen jëkkër yi jabar de waaye nag fu muy mujj du neex ba looloo tax mbir mi Matar de jamono bii moom mu ngi jàpp ne mu ngi dund bànneex même Ummu Salamata mu ngi jàpp ne lii daal mbégte la ci moom waaye daal lii xam naa ne fu muy mujj man jàpp ma ne dina neex benn yoon ndax gannaaw bi nga xam ne Matar takk na ki nga xam ne moom moo nekk Awa Cheikh li ciy topp nag moom dina ñëw ci kanam ñi dem rek incha allah yàlla baax na waaye man daal lii xeeñ nii daal moom lii xeeñ nii daal lii nuyoo mi daal neexut ndax lii raam daal mu ngi jëm ci ñag ba te bu fa amee kër góob mu gaaw fa génn ba tax na géwél yi ñëw nañ gaay yi ñu ngi ñëw ku dàq taasu sa morom mu ngi nii la mais gis nañ ki nga xam ne moo nekk Ndeye Ndiaye moom it dafa faree ci ki nga xam ne moom moo nekk Awa Cheikh te Ndeye Ndiaye mi conseiller ci Awa Cheikh xarit la boo xam ne moom lu neex Awa Cheikh rek moom la xam bëggut ki nga xam ne moom moo nekk Ummu Salamata est-ce que Ndeye Ndiaye du yàq xelu ki nga xam ne moom moo nekk Awa Cheikh mais Matar daal en tout cas lu mën a xew na bana caalig rek ndax am na ñoo xam ne moom buñ xasee ba am séet dañuy topp seen séet lu ne lañ koy wax sama awa bi nii sama awa bi naa sama awa bi nalee loolu nag bu amee ci diggante Matar ak ki nga xam ne moom moo nekk Ummu Salamata bu boobaa problème dina am ci seen diggante moom ak Awa Cheikh waaye nag bu Matar réglé rek dëgg fa yàlla yéen yi mu bañ ciy dugg bu boobaa mbir mi dina daal di neex ak lu mën a xew moom béy wees na mbuus ndax ki nga xam ne moom moo nekk Ummu Salamata gannaaw bi nga gis déene day takkal ki nga xam ne moo nekk Matar Awa Cheikh nag takk nañ ko dégg na alxayri ni maanaam alxayri jib na kon bientôt mu war a nekk ki nga xam ne moom moo nekk madame Seck ndax jàpp ngeen ne Ummu Salamata lim def nii war na ko def en tout cas ragal wujjee moo ko yóbbee ci lii yëpp ba mu takkal ki nga xam ne moom moo nekk jëkkëram ñaareel jël xaritam takkal ko mais nag damay ragal li muy bañ mu dal ko loolu moo koy mujjee dal en tout cas mbokk yi wax nañ en tout cas Awa Cheikh daal moom ci kàddoom moom nee na moom dina topp ci gannaawam ndax ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo la mën a wan fi ngay teg sa tànk te Ummu Salamata moom moo ko jiitu ci néeg bi moom moo ko war a wax fan lay teg tànkam mais ak xaritu Awa Cheikh yi ak li may gis nii muy ram ni gëwma benn yoon que ni ñoom ñaar dañ mujj fu neex damay ragal famille bi nag doxee fi tas te xam naa ne ñu bëri dañ ma laaj lu tax ma wax loolu affiche bi daal boo xoolee affiche bi nga gis Awa Cheikh nu mu mattoo nga gis Ummu Salamata nu muy jooyee da nga xam ne ñoom ñaar ñi seen ànd daal fii la mën a yem fii lay te fii lay yem ba tax na ma ne Awa Cheikh daal problème yëpp ci kawam lay këppuwaat en tout cas li ci kanam rawul bët maa ngi lay jaajëfal baax a baax ci ànd bi ak topp bi abonnel partager aimer ma ñooy kër A3STV la référence ginnaaw bët am na lu mu nekk xol yi sedd te fekk fa joono ci mbokk dañuy xam li ñuy seetaan awo bi ak ñaareel bi seen taxawaay tachu bi nekk ci seen digg li neex ak li naqari lépp ci biir 3STV dañuy xam li ñuy seetaan 3STV